salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam amaat mbégte dellu siwaat ci émission yi nga xamante ni moom la ñu tuddee sunu yaakaar di amal jukki tey sunu jukki tey nag ñu ngi koy def ci téereb bi nga xamante ni mu ngi tudd téereb Macë bokk ci injil te Macë nekkoon kenn ci fukki taalibe ak ñaar yi doon ànd ak Yeesu jamono ji mu nekk ci kaw suuf Macë nag ab juuti la woon juuti mooy ñi nga xam ne ñooy dem ci marché yi ak ci bërëb liggéeykaay yi di nangu wala di jël galag yi maanaam di dagg ay juuti donc Macë loolu doon def bokkoon na ci taalibe yi donc jukki bi ñu amal tey ci téere bi nga xam te ni moom la Macë bind jaare ko ci kàttanu xel mu sell bi def ko ci Yeesu donc li nga xam te ni moom la ñuy njëkk xool tey moom mooy cosaanu Yeesu Christ ni nga xam te ni noonu la Yeesu cosaanoo lii mooy cosaanu Yeesu Christ surtout Daawuda surtout Ibrahima moo jur Isaaxa jur Yanqooba jur Yuda ak i doomi baayam Yuda Perez ak Sara ci Tamar Perez Esron mi baayu Aram Aminadab Nason Salmon jur ci Rahab doom ju tudd Bowaas am ak Rut Obed jur Isayi mi baayu buur bi Daawuda moo jur Suleymaan ci ki nekkoon soxna Uri Suleymaan jur Roboam Abiya Asaf Yosafat Yoram mi baayu Oziyas jur Yowatam Akaz mi baayu Ezekiyas Manase Amon Yosiyas jur Yekoñaas ak i doomi baayam ca jamono jañu defee yawut ya jaam yóbbu leen Babilon ba ñu leen yóbboo ca Babilon Yekoñaas jur Salasel Sorobabel mi baayu Abiyud Eliakim Asor Sadok Akim Eliyud Eleazar Matam mi baayu Yanqooba nag moo jur Yusufa jëkkëru Mariama te ci Mariama la Yeesu mi ñuy wax Christ juddoo donc bu ñu déggee bu baax dafa ni Yanqooba nag moo jur Yusufa jëkkëru Mariama te ci Mariama la Yeesu mi ñuy wax Christ juddoo mboolem giir googu nag la dale ca Ibrahima ba ca Daawuda fukk lañu ak ñeent la dale ca Daawuda ba ca njaam nga ca Babilon fukk lañu ak ñeent la dale ca njaam nga ca Babilon ba ci Christ fukk lañu ak ñeent kon ci fukki aaya ak juróom-ñaari njëkk yi gis nañ ci ni nga xamante ni noonu la Yeesu cosaanoo ni Yeesu mbokkoo ak ñi nga xamante ni moom mooy sunu maam Ibrahima ak suñu maam Daawuda naka la Yeesu juddoo moom la ñuy si toftal juddu bi Yeesu Christ nii la Yeesu Christ juddoo bi ñuy mayee Mariama ndeyam Yusufa waaye laata ñoo ànd gis nañu ne dafa ëmb ci kàttanu xel mu sell mi kon Mariama laata mu doon ànd ak jëkkëram di Yusufa seetlu woon nañu dafa ëmb waaye ci kàttanu xel mu sell mi Yusufa jëkkëram nag nekkoon na nit ku jub te bëgg ko woon a weer mu nar a xàccoog moom ci sutura waaye bi muy xalaat ci loolu benn malaakam borom bi daldi ko feeñu ci gént ne ko yow Yusufa sëtu Daawuda bul ragala yeggali Mariama sa jabar ndaxte doom ji mu ëmb ci xel mu sell mi la jóge dina jur doom ju góor na nga ko tuddee Yeesu ndaxte moo di kiy musal xeetam ci seeni bàkkaar kon gis nañu ni Mariama ëmb na ci kàttanu xel mu sell mi ab malaaka feeñu na Yusufa mi nga xam te ni moo doon ngorowoo ak Mariama bi mu gisee ni Mariama dafa ëmboon mu bëggoon xaacoog moom ci sutura waaye malaakam borom bi feeñu ko ni ko kat Mariama doom ji mu ëmb jógewul ci beneen góor waaye ci kàttanu xel mu sell mi la ëmbee mu teg si ni di nga jur doom ju góor na nga ko tuddee Yeesu ndaxte mooy kii musal xeetam ci seeni bàkkaar loolu lépp xewoon na ngir amal li borom bi wax jaarale ko cib yonent bi mu naan jànq bi dina ëmb jur doom ju góor ñu tuddee ko Emmanuel lii tekki yàlla ganesi nanu baatub Emmanuel loolu lay tekki yàlla ganesi nanu
ndaxte lu tax ñu wax loolu bi ñu gisee ni malaakam bi mu feeñoo yuusufa nee na ko xale bi Mariama ëmb ci kàttanu xel mu sell mi la ëmbee maanaam ci yàlla la jóge kon loolu moo tax fii mu ne Emmanuel baat boobu mu ngi tekki yàlla gane si nanu noonu yuusufa yeewu yeggali soxnaam na ko malaakam borom bi sante woon waaye àndul ak moom ba kera muy mucc jur doom ju góor mu tuddee ko Yeesu loolu la ko malaaka bi santoon ni bu mu xàccoo ak Mariama ndaxte doom ji nga xam te ne moom la ëmb ci kàttanu xel mu sellam la ko ëmbee bi yuusufa yeewoo mu def li ko malaaka borom bi waxoon mu ànd ak jabaram nekk ak moom gunge ko ba mucc doom ju góor tuddee ko Yeesu ñaareelu saaru téereb Macë bi moom la ñuy dégmal di fàtte rek ni bu ngeen amee ay laaj wala lu ngeen bëgg wecceek ñin ci li ñu jàng mën ngeen bind ci numéro yi nga xam te ni moom ngeen gis noonu muy affiché wala it ngeen bind tamit yaakaar ju sax ci commentaire yi mën ngeen bind tamit ngeen def seeni laaj wala seeni li ngeen bëgg yokk ci li ñu gis tey ci saar bu njëkk ci téereb Macë ñaareelu saar bi ñu ne ay boroom xam-xam ñëw nañu màggal ci Yeesu bi nga xamee ne Yeesu judd na ci Betleyem ci diwaanu Yude amoon na ay boroom xam-xam ñu jóge penku ñëw Yerusalem booba ci jamonoy buur bi Erod la woon ñu ne ana buur bi juddul yawut yi ndaxte gis nañu biddéewam ci penku te ñëw nañu ngir màggal ko donc ñooñu ay nit la ñoo xam te ne ay boroom xam-xam la ñu woon ñooñu bu ñu daan xool asamaan xool jant bi wala xool biddéew yi mën nañoo xam ay xew-xew jaare ci yooyu noonu donc ci lañu gis benn biddéew bu fenk ñu xam ni kon am na buur bu judd loolu moo tax ñu jóge fu sore penku ñëw ngir ni dañuy màggal ci Yeesu ndaxte gisoon nañ ni biddéew wuti woon na ak yeneen biddéew yi bi ko Erod buur ba déggee mu daal di jaaxle moom ak waa Yerusalem gépp mu woolu nag saraxkat yu mag yépp ak xutbakat xeet wa laaj leen fu almasi bi maanaam Christ war a juddoo ñu ne ko ca Betleyem ci diwaanu Yude ndaxte lii lañu bind jaarale ko cib yonent yow Betleyem ci diwaanu Yude du yow yaa yées ci njiitu Yude ndaxte ci yow la njiit di génne ki sàmm Israël sama xeet ci kaw loolu Erod woolu ci kumpa boroom xam-xam ya di leen ceddawu ngir xam bu wóor kañ la biddéew bi fenk noonu mu yebal leen Betleyem naan dem leen fa seet bu wóor mbirum xale ba bu ngeen ci amee lu wóor nag ngeen xamal ma ko ngir man itam ma dem màggal ko ba ñu dégloo buur ba nag ñu dem te biddéew ba ñu gisoon ca penku ba ne tëll jiite leen ba àgg tiim fa xale ba nekk bi ñu gisee biddéew ba nag ñu am mbég mu rëy ñu dugg ca kër ga gis xale ba ak Mariama ndeyam ñu daldi sukk di ko màggal ñu ubbi seeni boyetu alal may ko wurus ak cuuraay ak ndab lu xeeñ lu ñuy wax miir comme niñ ko waxee rek biddéew moo fenkoon buy wane juddub buur juddub nit koo xamante ni ci yàlla la jóge comme niñ ko jàngee ci saar bu njëkk bi Emmanuel buy tekki ni yàlla ganesi nañu naka malaaka ba waxe woon tamit Mariama wax ko Yuusufa doom ji nga xam te ne moom la ëmb ci kàttanu xel mu sell la ko ëmbee gis koy ay borom xam-xam jóge nañu fu sore ñëw ngir màggal si xale boobu waaye buur bi ceddawu leen ni leen bu ngeen demee ba gis fi xale bi juddoo ba mu wóor leen ñëw leen ngeen xamal ma ko ngir man tamit ma dem fa ngir màggal ko waaye dëgg-dëgg du loolu moom mooy li nga xam te ne moom moo nekkoon ci xelu buur bi bëggoon na fa dem waaye yeneen ñoo sababam loolu mu bëggoon dem defi ji foofu dinañ ko gis xëy na ci sunu yeneen jàng yi nga xam te ni moom mooy ñëw Yuusufa ak Mariama gàddaay nañu jëm réewu Misra fàttaliku leen buur bi Erod neewoon na boroom xam-xam yooyu bu ngeen demee ba gis fi xale bi juddoo ñëw leen ngeen wax ma ko man nit ma dem màggal ko neewoon naa leen ni leen buur bi loolu du woon pas-pasam demoon seeti xale bi leneen moo ko sababoon loolu moo tax aay bi pàcc bi ñu tudde ko Yuusufa ak Mariama gàddaay nañu jëm réewum Misra bi nga xamee ne boroom xam-xam ya ñibbi nañu benn malaakam borom bi feeñu Yuusufa ci gént ne ko Erod mu ngi ci tànki wut xale bi ngir rey ko jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga daw jëm Misra toog fa ba keroog ma koy wax kon fii rek
malaakam borom bi feeñu na Yuusufa ni ko jógal nga jël Mariama ak xale bi ngeen daw dem dëkku Misra moom lay Égypte ngeen dem làqu foofu toog fa ba mu wax leen que ndaxte buur bii di Hérode mi ngi wut a rey xale bi. Hérode mooy ki waxoon borom xam-xam yi dem leen seet ko bu ngeen ko gisee ngeen dellu si wax ma fan la nekk ngir man it ma dem màggal ko waaye gis nañu dafa amoon yéene dem foofu ngir rey xale bi. loolu moo tax malaakam borom ni Yuusufa jógal nga jël Mariama ak xale bi ngeen daw dem Misra toog fa ba ma wax leen ko. Yuusufa nag jóg jël xale ba ànd ak ndeyam làqu ji Misra ca guddi ga bi ko malaakam borom bi waxee Yuusufa daf ko topp li nga xam te ne loolu la ko wax mu jóg dem yóbbu xale bi ak ndeyam dem làqu ji Misra ca waxtu yooyu ca guddi googu mu toog fa ba Hérode faatu noonu am li borom bi waxoon jaare ko ci yonent bi mu naan woo naa sama doom mu génn Misra bi Hérode gisee nag ne borom xam-xam yi nax nañu ko mu daldi mer lool mu santaane ñu dugg ca Betlehem ak lu ko wër rey xale yu góor ya fa am 2 at jëm suuf ndaxte méngoog jamono ja ko boroom xam-xam ya waxoon booba am lañu waxoon jaare ko ci yonent yàlla Yeremi bi mu naan baat cib na ci Rama ay jooy ak yuux gu rëy Rasel mooy jooy ay doomam te bëggul kenn dëfal ko ndaxte saay nañu boobu mi ngi nettali mu ngi wax li nga xam te ni moom la buur bi Hérode defoon maanaam faat xale yi nga xam ne am na 2 at jëm suuf méngoog la ko boroom xam-xam ya waxoon ni ab buur judd na ñu ngi dem ngir màggali ji ko ba mu gisee ni ñooñu ñëw ñu wax ko fa xale bu juddoo mu xam ne dañ ko nax mu daal di mer santaane ñu dem rey xale yi nga xam ne am na 2 at jëm suuf ca Betlehem ak la ko wër yépp ñibbisi nañu réewum Israël borom bi neewoon na Yuusufa jógal nga jël xale bi ak yaayam ngeen dem toog fa man dinaa leen wax waxtu bi ngeen war a ñibbisee bi nga xamee ne Hérode faatu na benn malaakam borom bi feeñ Yuusufa ci gént ca Misra ne ko ñi doon wuta rey xale bi dee nañu jógal nag jël xale bi ak ndeyam te nga dellu Israël Yuusufa jóg nag jël xale ba ak ndeyam dellu Israël waaye bi mu déggee ne Alkelawus moo doon Hérode baayam ca nguuru Yude mu ragal faa dem yàlla artu ko nag ci gént mu daldi dem diwaanu Galile mu ñëw nag dëkk ci dëkk bu ñuy wax Nasaret noonu am la ñu waxoon ca xale ba jaare ko ci ca yonent ya bi ñu naan dees na ko tuddee Nasareen maanaam ku juddoo wala ku yaroo wala ku màggee Nasaret donc lii mooy 2 aaya yi nga xamante 2 saar yi nga xam ne moom lañ jukkee ci téereb Macë te mu bokk ci injil comme ni ma koy waxoon ci njëlbéen rek Macë doonoon na kenn ci fukki taalibe ak 2 yi doon ànd ak Yeesu te ab juuti la woon da daan dem di fayeku ji ca marché ba ak ca béréb liggéeykaay galag yi maanaam juuti comme niñ ko xamee léegi moom ci kàttanu xel mu sell mi bind na li nga xamante ni loolu la ko xel mu sell mi xamal ci ki nga xamante ni moom mooy Yeesu ci juddoom ci ni mu màggee ak ci ni Yeesu doonee mbokk ak doomu aadama yi maanaam sunu maam Ibrahima sunu maam Daawuda ak ñeneen ba nit ñi yegsee ci ki nga xamante ni moo doon bàyyi ji leen di Yuusufa kon ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen dox daje ci beneen bés ci yeneen ay bés ngir mën a wéyal jukki bi nga xam ne am nañ ko ci te jagleel ko wala ñu tuddee ko sunu yaakaar comme ni ma ko waxee rek bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind bu ngeen amee ay laaj tamit mën ngeen jël ci numéro yi ngeen bind woote dinañ tontu seen laaj wala ñu waxtaan ak yéen ci li ñu jàng jërë ngeen jëf ne leen yàlla barkeel sàmm leen yéen ñëpp ñu ngi leen jox daje beneen yoon. jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ñi doon topp si suñu page di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partager ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimer waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngaleb yonent yàlla Insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel